si on maintenant voit aujourd'hui parti yooyu mu doon wax naan duñ ay parti dara ay parti voilà quoi papa yaay doom la mu tey jii parti yooyu noonu mën a ñëw ci moom mu mën leen a gëm xam nga gëm nit ñi ils ont un poids politique c'est que moom en réalité en fait voilà quoi il est amnésique wala soit en fait il veut se suicider quoi politiquement moo tax man góoma loolu bu ko defee comment ça se suicider politiquement yow déjà Pastef biir Pastef rek ñoo ngi wax naan am na si ñoo xamante ni Diomaye la ñu gën a jege que Ousmane Sonko nga jàpp ni tey su Diomaye dem tamit en tout cas man de gis naa man moom gis naa ñu génn quoi jël seen courage affirmer clairement que ñoom ils sont avec le président Ousmane Sonko mais gisaguma biir Pastef même bu dee am na gisaguma woon ku jël son courage taxaw publiquement ne man je suis du côté du président Diomaye lan moo tax non boo ko gisee nga wax ma lan moo tax maintenant si man xaw ma bu fekkee xaw ma rek xaw ma maintenant man en tout cas gis naa ba tey ku taxaw ne voilà quoi moi je suis fëgg dënn moi je suis xam nga je suis avec le président Ousmane Sonko. ñi si jël position bariwul de Sonko 2029 Sonko truc maintenant waaw mais xam nga tey jii tey ñi neutre man mënu ma fee toog di expliquer en fait voilà quoi di expliquer ñoom seen silence quoi du ma ko expliquer mais en politique en fait c'est yow seen silence boobu noonu en fait voilà quoi ne signifie pas quelque chose nit bu fekkee en fait da nga adhérer si benn cause quelconque en fait man li ma lay nattee mooy nga taxaw publiquement assumer ko gisaguma le président Diomaye assumer pleinement en fait que ni la rupture voilà dafa bëgg rupture ci Pastef même bu fekkee am na ay actes yoo xam ni gis nañ ci coalition ñu koy poser quelqu'un comme Mimi Touré par exemple c'est de bonne guerre lui elle a des comptes avec le président du parti Pastef loolu c'est elle quoi mais gisaguma man muy le président Diomaye muy ñi ñuy wax naan en fait dañoo dem ci moom nekk biir Pastef gisaguma ku jël son courage assumer pleinement rupture bi nga xam ne wala jël son courage ne man voilà quoi je romps mes liens avec le passé man ci président Diomaye gisaguma ko. mais lii am nii la fekk tey benn mouvement jóge fee ne mouvement Diomaye 2029 loolu ça veut tout dire. non ma cela ñu ne dañuy def cette orientation. cela veut dire que ñoom Diomaye la ñuy porter lii kay. xam nga man bi nga posé question ba léegi man appesantiruma ci ñuy def point de presse boobu parce que jàpp naa ne en fait c'est leur droit quoi. su ma neexoon suba ma woote Thiaroye-sur-Mer ne voilà nit ñi kaay leen ñu déclarer suñu soutien au président Diomaye man ñooñu xaw ma leen du ma leen accorder importance mais moi damay rester si nga xam moom moo factuel quoi mooy dans le parti Pastef jusqu'à présent je considère que le président Diomaye il est militant du parti Pastef et dans le parti Pastef a un président et c'est pas lui en tant que militant je pense que sax li indi woon fissure bi mooy bi Pastef du tontu li ñu ko reproché mooy en tant que militant mënoo jël décision ci biir parti bi man foofu laa nekk quoi man et suñu président de parti li mu ñu wax mooy qu'on prépare 2029 man moi foofu laay focus li keneen di def parce que man li ma gëm mooy amul Pastef amul menace boo xam amul parti boo xam ni il peut constituer une menace sérieuse à Pastef gisaguma muy coalition muy Pastef gisaguma ko voilà à moins que nag Pastef ci boppam biir Pastef en fait accumuler des erreurs yoo xam ne en réalité voilà quoi mën na créer sa propre opposition wala mën na créer sa propre menace aux yeux des Sénégalais mais gisuma man voilà quoi quelle que soit na coalition bi ñu mën a tudd nga mën a constituer une menace sérieuse à Pastef quoi. mais lii di xew yëpp est-ce que aussi Ousmane Sonko am aussi part de responsabilité bien évidemment sa communication ak yenn pas yi nga xamante ne mu ngi koy teg est-ce que bokkul si li tax ñëpp taxaw ne lii nag ça y est rupture am na. Bon moi je pense qu'en fait lui il a sa conduite politique. Il a aussi sa nature politique boo xam ni depuis mu commencé politique ba léegi noonu la mës a mel quoi. C'est quelqu'un boo xam ni en fait lu ko metti day taxaw publiquement wax ko. ñenn ñi en fait muy ñenn ñi nga xam dañuy opposé ils peuvent considérer qu'en fait parce que loolu lañ ko mës a reprocher. mooy il n'est pas homme d'état xam nga il est trop émotif xam nga il n'est pas responsable. mais une bonne partie des Sénégalais ñoom ils s'identifient ci comportement Ousmane Sonko boobu parce que dañ jàpp ni mooy kii kat en fait ku dëggu la voilà quelqu'un boo xam ni nekkul ci ay naxante voilà quelqu'un boo xam ni il est honnête et je pense que boo gisee ñu bari tey Sénégal am sentiment bi ñu am ci moom xam nga nekk des inconditionnels de cet homme là parce que jàpp nañu kii quel que soit alpha xam nga li ñeneen ñi di gisee par exemple erreur wala fuggu wala voilà quoi excès ñoom li ñu koy gisee mooy dëggu quoi ak ko honnête ñoom noonu la ñuy identifier woo ci moom maintenant je pense qu'en fait en politique aussi il faut s'assumer quoi chacun a sa méthode mais il faut savoir en fait assumer sa méthode politique assumer aussi sa nature politique quoi voilà et je pense qu'en fait depuis moom mu nekk opposition depuis mu commencé politique ba léegi en fait cette attitude là voilà quoi mu ngi koy fay ci politique et
gisuma une raison aujourd'hui mu war koo changer quoi. d'accord donc yow selon vous entre Diomaye président ak li nga xam ne moo di Pastef qui prépare 2029 Diomaye président qui prépare 2029 y a pas photo. non xam nga man li ma sama président parti mujjee wax mooy. génn Pastef du génn ci coalition bi n'est-ce pas loolu la waxoon. coalition Diomaye voilà il a posé la question est-ce que dañoo war a génn ci coalition bi public bi yëpp ne oui mu ne non ça c'est une erreur politique. parce que Pastef mënul nekk en fait locomotive coalition boo pare di génn coalition bi. mu ne coalition au pouvoir boo gis c'est le parti au pouvoir moom mooy constituer la locomotive. et je pense que loolu aussi mën nañ ko comprendre. naka la Pastef mën a xeexee ba jot nguur fal un président ba pare ne damay gedd loolu en fait loolu mënul nekk. bu amee kuy génn xam nga kan lay doon. Mimi Touré. Mimi Touré waru génn. parce que Mimi Touré bu amee kuy génn ñoo leen jàppale. waaw bon jàppale ñu bu moom kese ñu bëri jàppale nañu. waaw léegi xanaa tey lañ mën a taxaw ne Mimi Touré dafa. mais yàlla dafa dogal ne en fait le plus lourd tribut. xam nga de ce combat là c'est Pastef qui l'a payé. ñi dee ñëpp parti Pastef lañ bokk. ñi ñu tëj ñëpp parti Pastef lañ bokk. c'est le président du parti Pastef lañ empêché mu dem élection. ki nga xam ne moom moo nekk le président du parti ba ñoom ñu koy comment dirais-je le président de la République ba ku nekk tey di daw di xëccoo. c'est grâce en fait au parti Pastef particulièrement du choix du président du parti Pastef si la nekkee président de la République loolu c'est histoire la boo xam ne en fait kenn mënu ko c'est factuel quoi kenn mënu koo changer donc actuellement en fait ce qu'il y a lieu de préciser mooy certes il y a des Mimi Touré il y a des trucs yoo xam ne ñëw nañ apporter seen soutien mais je pense qu'en fait li ëpp solo ci combat bi en fait le parti qui est en fait l'alpha et l'oméga de ce changement wala de cette alternance là c'est Pastef loolu la yàlla dogal quoi. donc bu amee kuy génn wala kuy bouger ñoom lay doon mais du doon Pastef quoi. mais comment ça ñoom parce que ñoom li ñuy wax mooy du Pastef kese moom moo indi le président Diomaye si pouvoir bi mais Diomaye président en général parce que période boobu Pastef kese xamoon na ne mënul woon gagner élection yi loolu moo tax ñoom ñu tàllal la seen loxo ñoom ñu ñëw soutenir leen ak seen ay nit. ba Pastef dem nañu waxante dëgg nag moment boobu c'est pas que Pastef savait que mënul gagner élection yi moom kese mu dem woo leen parce que ñu bëri si ñoom ñenn ñi ñoo ñëw ipso facto dama rejoindre Pastef ñeneen ñi comme ku mel ne Abdourahmane Diouf bi ko Pastef seetee lan la wax ñu bëri seet si nañ ma mais joxuma leen sama truc Pastef laa doon xaar. wala xam nga coalition Diomaye laa doon xaar. parce que ñoom en fait les politiciens là ils faisaient leur waaye ñëpp moo boobu tout le monde savait que en fait bu ñu demee élection ñëpp xam nañ ñu doon demee foofu amuloon le truc. et je pense que loolu le président Ousmane Sonko comprendre woon ba taxaw ci meeting Mbour bi. la veille des élections ne leen képp koo xam ne en fait da ngaa ñëw pour séddoo mën ngaa toog. imagine ba xam ku bëgg a gagner en fait di nga ku bëgg a gagner wala kuy xool ay yaama neex non parce que wala ku xam ni man mënumaa gagner man kese di nga tenir ce discours là. parce que il les avait avertis maintenant man ce que li ma d'accord mooy d'accord accepte indi nga sa apport si Pastef d'accord si maanaam soutenir nga Pastef à ce que ñu jël réew mi mais li ma bañ mooy en fait bu dul woon ñun Pastef du gagner ça c'est pas vrai et je pense que. élection mais loolu dëgg. bu ñu demee élection législative kan la Pastef àndal pour dem élection. boppam li mu am ci député est-ce que kan ban coalition waxuma sa parti ban coalition moo ko mës a am. amul même bi ñuy dem comment dire 2022. Yewwi Askan Wi faire face ak Benno Bokk Yaakaar amul Benno Bokk Yaakaar bi nga xam moo amoon majorité amul loolu ci ay députés. c'est un seul parti politique moo dem am des députés 130 députés. mais vraiment une majorité écrasante. loolu en fait parce que Diomaye président ñoom collectivement la ñu ñëw ànd ak. Pastef ñoom ñu porté ki nga xam le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te sax am na ñu dem bay wax naan le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkul woon sax candidat wu Ousmane Sonko. moo xam nga débat boobu nag jaar loolu moom sincèrement mooy loolu quoi. nga dire que voilà le président Diomaye woon candidat wu bi bon mais ça kan moo fay caution au président Diomaye. kan moo nekkoon mandataire président Diomaye mais bu xuma sax léegi nag man nañ quitté foofu quoi. ñan ñoo kam bi président Diomaye demee ba nga xam dañ ko naroon recalé si ay. parrainage kan moom moo tali parrainage. mais est-ce que ñoom officiellement Diomaye la ñu porté woon pour les parrainages. non y a pas officiellement et officieusement. xam nga lan moo tax xaaral ma ñëw xam nga lan moo tax foofu officiellement ak officieusement amu fa. parce que je pense 5 candidats la choisir woon. ci ñooñu ñu bëri tey Cheikh Tidiane Dièye pourtant sa candidature était validée. Habib Sy sa candidature était validée lan moo leen tere woon parce que porté seen candidature den campagne. mais ñoom même seen temps de parole RTS. dañ ko doon consacré au président Diomaye. naka ngay et pourtant ñooñu amuñu
parrainage populaire parrainage parlementaire lañ am député yi député Pastef ñoom ñoo leen parrainé donc ça pour man loolu sincèrement c'est un faux débat quoi voilà loolu moom c'est un faux débat. léegi qu'en est-il de yenn leader Pastef yi comme yenn député yeeg yenn leader yi nga xamante ne ni ñooy génn lépp loo xamante ni